dinañ faral di ma laaj luy arriéré intérieur soo waxee rek ne non dette intérieure du benn dette intérieure daanaka mooy loo xam ne état Sénégal am na ko ci banque yi ngeen di dégg yenn saa ñuy wax ay bons du trésor wala ay obligation banque yooyu nag dañu am yu ñu signé gouvernement bi mën nañ dem justice su leen neexee loolu la ñuy woowee dette intérieure mais man lu may woowee arriéré intérieur mooy entreprise di nga gis benn entreprise benn jigéen yore ko ñeem ci benn ministère am fa benn marché de fourniture de bureau wala yu mel noonu mu fournir ko ba pare mais duñ ko fay wala entreprise de travaux publics mu defar benn tali defar benn piste commencé di liggéey am engagement ak yëpp finalement fay ñu ko wala hôpitaux yi ku mel ni Gaspard Camara yu mel noonu loolu la ñuy woowee arriéré intérieur donc ñooñu mënu ñëw ne dañuy yóbbu état bi justice amuñu doole boobu ñeewuñu ko sax parce que en général ci marché état yi nañu dundee ñooñu nag tey soo calculer lu leen état bi yoret ëpp na 1000 milliards de francs CFA loolu moo tax su ñuy wax affaire budget 2024 ay 5 milliards ak ay 7000 milliards ak yooyu yëpp dama ne lu ëpp solo mooy ñu wax ñu ndax 1000 milliards yooyu ma wax dëgg la ci dëgg la xam nañ ko mais léegi nag lu ëpp solo mooy naka nañ koy rembourser entreprise yi BTP 500 milliards ñu ne ñii ay 5-6 milliards loolu moo fi nekk loolu moo war a nekk liggéeyu Moustapha Ba loolu moo war a nekk liggéeyu Amadou Ba l'ascenseur suñ ko defee di nga gis xaalis dina dugg ci koom-koom bi dina dugg ci famille yi dina dugg ci population yi comme ñoom ñu ngi jublu dañuy yokk dund gi parce que loolu la leen Fonds monétaire international imposé kon nag am na solo ñu fay entreprise sénégalaise yi am na solo ñu fay arriéré intérieur yi loolu mooy kàddu gi loolu mooy arriéré intérieur dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi maa ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh